Oustaz Alpha maa ngi lay ziar. ñu delloo ziar naka coono yi. ñu ngi sant yàlla bu wér ñu ngi ziar mboolem ñun fekk ci live bi ak ñi ñuy déglu. acca bisimilah. alhamdulilah man nag yàgg na maa topp sa live yàgg na may déglu sa depuis bi ngay commencé live ba léegi dama lay topp dama leen di suivre. ñu ngi rafetlu xam-xam bi bu baax nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. yàlla na sa borom bi dolli taxawu dolli leeral baat bi ba lépp lu ngeen ci bëgg yàlla na leen ko yàlla defal. man nag maa ngi dëkk Touba mais nekkuma Sénégal nag pour l'instant mais loolu nga wax nag moom amuma lenn lu ma ciy laaj parce que Sénégal moom dañoo ñemee wax bu rëy. léegi dañuy jël doomu aadama maanaam teg ko loo xam ne si mboolem yeneen yi fi yàlla yónni woon sax booy xool grade boobu sax yàlla jox leen ko ñu jox ko benn doomu aadama surtout nag koo xam ne si moom dana nelaw na dëdd na ay ati ay siècle sax laay wax. kon nag loolu moom amuma lenn loo xam ne si dinaa ko ci layal moom en tout cas daal maa ngi rafetlu seen waxtaan te xamal na leen man maa ngi leen di chiffre xam-xam bi moo ma ñor xam-xam bi moo ma intéressé te man nag dama nekk nit boo xam ne si fépp fu ma gis xam-xam muy alxuraanu karim ak wax yenente bi maa nga fa. falaa teg sama tànk man mii di wax ak yow. tey incha allah am na solo. waaw mais nag lekkan li nga xam ne si nag moo jëm ci wàllu Sénégal yi ak li ñuy wax loolu moom intéressé moo parce que moom. chaque Sénégal moom ni ma koy li may wax rek chaque jour nga dégg kàllaama yoo xam ne da ngay dar sa gémmiñ wala nga tudd yàlla parce que li ñuy wax seetu duñ ci lan parce que accrochement dañ toll. waaw mais nag yéen a ngi ciy dox loo xam ne si nag moom wax dëgg yàlla ci kanam tuuti lu bari dana changé parce que jeunesse bi léegi danoo yeew dañuy nangoo jàng parce que ku lu àq wala kaanam ron dëgg rek mooy mujj te dañ ñi nga xam ne si nag yeewu nañ di xool seen bët dañuy dem ba jël dëgg googu nag teg ko muy dëgg loolu problème bi. jeunesse bu conscient la léegi day. waaw loolu la parce que bon nit ki nga xam ne si daf la daan xamul mooy loolu xamul woon daawuñu ko nangoo jàngal lu di ko bayloo di ko toppaloo ay nag du nangoo dugal xam-xam ci boppam parce que buñ dugalee xam-xam ci boppam duñ comprendre. la ñu bëgg dañ koy am ci moom léegi nag jeunesse bi doxatul noonu léegi dañoo jàng dañoo yeewu yow mii may seetaan tey bu fekkente ne waxoo alxuraan waxoo dara ci àddi si yenant bi damay xam ne carrément yow mii kat fa may jëm ak yow dama koy xam bu baax a baax a baax damay xam ni ma lay conseillé. ay waxi kese. loolu problème bi. waaw ay waxi kese léegi nag nit ñi dañoo yeewu loolu la. dañuy jàng boo amee sa doom jàngloo ji ko alxuraan mu xàmmee yeew loolu la rek maa ngi rafetlu lépp maa ngi leen di ziare bu wér nag yow ak gaa yi yëpp maa ngi leen di sa tax xamal na leen nag maa ngi leen di topp nag boo leen dalee topp nag yàgg na maa ngi leen di siifar man fu xam-xam nekk rek ak sunna rek maa nga fa. waaw man loolooy sama yitte maa ngi leen di ziar bu wér parce que fi ma nekk nii dañoo guddi bëgguma déranger tubaab yi ma tëddal moo tax mais maa ngi leen di siifar maa ngi wàcc nag ba ci kanam di leen siifar nag loolu la. barakallahu fiik Oustaz Alpha bëgg nañ ci yow bu baax jërëjëf waay. barakallahu fiik. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.